asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo waaye laata loolu rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca parc national de Djouk mu nekk picc ya fa nekk ñuy tàmbali nag suñuy xibaaru météo ak tekk-tekkaaral boo xamante ne dinañ ko am daanaka ci gox-goxaan yu bëri ci réew mi te suñu nataalu satellite sax li mu ñuy woon mooy que nit asamaan si leer na tekk-tekkaaral bi mu ngi fiy desandi donte sax suba ci guddi gi dinañ am benn xeetu perturbation boo xamante ne dina jóge ci booru penk réew mi loolu mën na fi indi ay taw waaye suba ci guddi gi la tey ci guddi li ñuy am mooy asamaan soo xamante ne dina leer ak ay tuuti niir rek yuy doxantu tàngaayu guddi gi nag di fi desandi température yi di toll ci 20 degré ak juróom mooy température bi gën a dal Thiès lañ koy am li des ci réew mi yëpp nag 20 degré ak juróom benn la ñu fay am fi ñuy am 20 degré ak juróom ñaar mooy Dakar Kaolack Saint-Louis Matam waaye tamit fële ca Bakel suba si bëccëg bi tekk-tekkaaral bi di des ci réew mi ñu koy am si gox-goxaan yu bëri bu ñuy ñëwee ba ci booru bët gànnaar penk ak sow foofu yëpp dinañ fa am jant ak tuuti niir yi nag fu muy gën a takkoo mooy Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tambacounda mën a yegg si ba ci Bakel waaye suba si guddi gi niir yooyu mën na ànd ak ay taw yu ànd ak ay dënnu ndax perturbation bi ma leen doon wax ci njëlbeen bi buy ñëw ci booru penk bi mën na indi ay taw yu ànd ak ay dënnu Bakel Tambacounda Kédougou waaye tamit fële ca Kolda bu ñu ñëwee nag ba Ziguinchor ak Sédhiou taw yi ñu fa mën a indi du ànd ak ay dënnu waaye bu ñu demee ba ca àjjuma ji taw yi mën na généraliser wu yegg si daanaka si gox-goxaan yu bëri si réew mi daanaka sax nag dina yegg ci réew mi yëpp température yi nag toll si 20 degré ak benn si Dakar mooy température bi gën a dal ba si 40 degré fële ca Podor mooy température bi gën a kawe 20 degré ak juróom ñaar ñu koy am si Linguère am ko Bakel waaye tamit am ko ci Kaolack 20 degré nag ak juróom benn ñu koy am si diggu réew mi fu ci mel ni Fatick waaye tamit fële ca Kaffrine ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca parc national de Djouk mu nekk nag ay picc yu fa nekkoon ñuy jeexalee rek xibaaru météo di leen jox dig daje ci yeneen xibaaru météo te di leen ñaanal jàmm wasalaam